wax léegi Jamra warul yore liste boo xam ne 150 góor jigéen moo ci nekk mu ne déposé na ko biir tribunal may ma daaneel waaw non may ma daaneel yaa jaawo mu ne déposé na ko biir tribunal boo xamante ni état bi la ko jox depuis 2019 ak léegi 600 la juróom benni at foo ko déposé wu ma ko tribunal mësuma ko déposé tribunal wax naa la ne waaw foo ko joxe le 14 novembre 2019 tëju naa ak Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur jox ko 16 association góor jigéen association ba ca kaw moo ëpp taalibe 650 membres et cetera yooyu yëpp jox naa leen détail kon mu ngi ci ministère de l'intérieur léegi nag ok loolu depuis 2019 la xew monsieur Bamba Cissé ministre de l'intérieur Jamra ngi lay biral suñu disponibilité pour fa ñu yemoon ci liggéey ci dossier bi ak ci dafa jiitu di Aly Ngouille Ndiaye ñu ngi lay wax suñu disponibilité pour boo bëggee ñu toog ak yow eggali liggéey bi xool association góor jigéen ñi état autorisé te tegu ko fenn bu ko defee tamit ña nekk ci liste ya état xam leen xam ni ñuy mën a jël les devant ndax wasaare sida bi ñu mën ko gàllankoor kon loolu laa mën léegi Bamba Cissé xam na sama téléphone police ku mu bëgg a woo téléphone xam nañ foo ne su ma woowee ñu eggali su ma woowul nag fali laay am di ma xam ne man suma jaan wàtt na waaye kenn mënula muus ba ma génne liste ñu gis ay doomu jàmbur ay say dem xaalu ànd ñoo benn sago rey leen dóor leen ni xeer taal seen i kër ñu ne tey yaa 15 morts ëllëg ñu ne yaa 17 morts ginnaaw suba ñu ne yaa 5 morts ñu ne kan la ñu ne Jamra moo joxe liste bi te su boobaa ñi ma doon xiirtal génn liste bi ñooy jëkk a dem ca média yi naan Jamra dañuy soxor jaxase nañ dëkk bi. noonu la ñu defoon kenn du la ko wax ci mbirum góor jigéen. kenn du la ko wax ci mbirum góor jigéen bi amul mbirum góor jigéen amul ko la ci wax dara. waaw Jamra génne na 20 liste 25 francs-maçons ñoo bon te ñuy wax loolu mooy ña ñu doon wax naan amu leen liste amu leen dara génn leen ko ñu daal di ñëkk rek. en tout cas daal Mame Matar Gueye Jamra jàppal ne bu sida bi lawee biir Sénégal sa responsabilité ci la bokk. sida bi daal bis bu lawee Mame Matar Gueye Jamra am na ci part de responsabilité ndax ñi waroon a jëli pour technique bi yoon te ñu amee feebaru sida bi. responsabilité lañ war a waxal. waaw kay état bi la parce que tamit day fekk sida bi day law Sénégal ba jeex nga doog a jël ak jaxaat état bi lañ war a ko bañ a jëli Mame Matar Gueye damay wax dëgg rek bu lawee biir Sénégal ba ñëpp sida am nga ci part de responsabilité. non mais parce que ñu si daal yëpp yaa ngi liggéey yaa ngi yore ñu nekk 650 personnes mais su ma yoree liste bu leer na ma ne liste bii maa ko yore kii ak kii ci góor jigéen ñi la bokk te nit ñi dañoo sida far force police dana sukkandiku ci enquête yi ñoom jël leen defal leen dépistage ndax ñoom amee nañ sida bu déet ak ndax ñoom ci la bokk li may wax dafa leer mais dëpp am na si di xaar ay procureur ak suus day fekk Sénégal yëpp amee sida. day fekk Sénégal yëpp amee sida dañu wax dëgg. Adamo amuloo may ma tuuti Adamo tu ne risques rien bu ñu la ko joxoon nga génne ko dara du la ci fekk ndax nekkoo Sénégal man maa ngi fii di dund génne ko si suñu koñ ñu rey fa juróomi góor jigéen. mais bu dee liste bi leer na kay foofu amul lu fa dara du la ci fekk. dara du ko ci fekk dara ay ceeb boo jigéen dara du fekk Mame Matar Gueye Jamra. non yow mii la si dara dul fekk. waaye parce que yow nekkoo Sénégal. yow Wade yow da ngaa neex quoi. non Adamo léegi nga ko xeex ngay dénoncé mais du père moo lay jox liste boo xamante ne. mais kon daa am ju di protéger rek kon jàppul ne daa am ju di protéger. non jàppul ne daa am ju di protéger. Adamo liste bi jox na ko état moom jox na ko état moom fu mu war a jaar na fa jox na ko état léegi état moo def liggéeyam tey bu ñëpp feebaree état la ñuy wax bu ñëpp amee sida état la ñuy wax ndax moom fu mu war a jaar na fa. Mame Matar Gueye fu mu war a jaar Mame Matar Gueye dem na lu muy wax nee dara fa jiwul. 7 ans Mame Matar Gueye bi di wax. 7 ans Mame Matar Gueye bi di wax. nekk ay complice parce que Pape Cheikh Diallo xamante ne amee na feebar bi di sida jabaram ji di Kia li tax Kia tas ba tey leeragul nee na dañoo bett Pape Cheikh Diallo ak góor mais est-ce que Kia xamul ne woon ne Pape Cheikh dafa amee feebaru sida mu bàyyi ko ñooñu tamit dañoo war a jóg ci ñoom ndax ay complice ren waa wala déet ak jabaru ji bi Dramé li ñu war a régler ci réew bi dafa bëri Mame Matar Gueye man liste bi moo ko yoree billahi da nga ma wone ma Adamo doo nit góor jigéen yëpp ñu ci kaso waaye Mame Matar man du ma waxatu waaye Mame Matar xanaa yow bu bàtt sama liggéey